94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp fal 94 Walf Sénégal ñu ngi jaajëfal ñëpp bàyyiwun kenn. waaw Ousmane Sonko Adji Sarr encore procès ku nekk xam ne ni procès bi suba coow li gis nga ko boobu ba léegi yaakaar naa ni du ma ne ni démb ak tey wala tey ak suba chaque jour ci procès bi la ñuy wax déedéet kay maanaam procès bi depuis 2 ans ba léegi ñu ngi ciy wax looloo am Ousmane Sonko Adji Sarr voilà te loolu yëpp nag lan moo ko waral ñaari sénégalais yoo xam ne nii voilà nekk na loo xam ne mënoon nañ ko lijjanti mu féetoo koto voilà ñu ciy nekk di coow xëy na nit ñi loolu lañ ci gënal te nit ñi dafa bëgg saar lu mel loolu lañ soxla dafa mel lañ ko soxla dañ koy bëgg ndax da ngay gis dañ ciy waxtaan ñii di ci werante ñii kenn ku ci nekk naan waaw Ousmane Sonko daa war a wuy ji ñi naan wartu wuy ji maanaam mu nekk débat boo xam ne maanaam chaque jour bés bu yàlla sekk comme ni ma koy waxee rek foo dem ci grand place yi foo dem ci xam nga ndekkukaay yeeg ak foo dem ci biir oto car rapide yeeg car yeeg marché yeeg yëpp rek voilà ci leen wax voilà nga xam ne maanaam booy na ci seen i nopp Adji Sarr moom booy na ci seen i nopp ak Ousmane Sonko voilà mooy ñi nga xam ne ñoo gën a ràññee ko fi mu toll ni ci politique gu Sénégal bi fi mu toll voilà ñoom ñett ñi Macky Sall Ousmane Sonko Adji Sarr waaw xam naa ne daal nekk na loo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ciy wax voilà ñenn ñi sax dañ ciy gis ni maanaam dañ ciy sax noonu voilà te loolu daanaka mën naa ni jëru ko ndax Sénégal ñoo ko bokk parce que ñii dañuy wax ni maanaam non Ousmane Sonko tooñ ñii naan wa non Ousmane Sonko tooñul Adji Sarr bien waaye moom la kenn xamul ban façon nit la nga xam ni kenn ku nekk ni ngay traité sax Adji Sarr voilà te amaana yooyu yëpp mënoon naa ñàkk voilà nga xam ni loolu yëpp je pense que lan la réew mi la gis nga xale yi nag ñoom taxaw moom voilà ni ñoom Ousmane Sonko yi seen leader Ousmane Sonko leen gëm Ousmane Sonko moom lañ gëm procès yaakaar naa ne lépp lu mu soxla wala lu mu bëgg dañuy taxaw ci wetam nga xam ne gis nga ko moo tax saa suñuy wootee da ngay gis ni voilà ñi nga xam ne ni xam nga bokkuñ seen yoon newu ci lu dul xëy wàcc da ngay gis ni maanaam ñoom sax dootuñu ñi mee dem tijji seen i place pour toog di jaay ñenn ñi dañuy sax wax ni maanaam seeni nañu arrêté seen liggéey muy ñi jëm ci wàllu moto yeeg ya ci aju ba ci dañuy wax sax ni station yi sax bëgguñ ñuy jaay essence ak yooyu ngir lan ngir jàpp nañ ni taal beeg toj beeg yàq geeg yooyu noonu heure bu ñuy woo Ousmane Sonko loolu ñoñam yi ñooy jóg wala budul ñoñam yi sax mën naa ne daal voilà réew mi daal day métti goo xam ne daal tàng goo xam ne doo xam daal lu dul maanaam te loolu yëpp comme xam nañ ni day am te loolu buñ ko defee man nañ ko arrêté nañ arrêté li nga xam ne ni moo di projet bi parce que tamit wax dëgg yàlla liy taal di yàq te baaxut ci am réew te xale yi ñoom xamuñu lu dul taal ak yàq nañu arrêté projet bi wax dëgg yàlla nag waaw loolu daal mooy li gën ci réew mi parce que tamit wax dëgg yàlla réew mi fii mu toll ni ak li fi nekk kus néew buñ ko yàqatee wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla kenn du ñëw lu ñu ko defaral ñoo koy defaral suñu bopp